boo xamee ne dangaa tawat waaw kan la waay yëggul dara koo xam ne dañuy nettali tawat jum tawat bañ ko waxoon ko sax ne ko da ngay génn àddina waaye daal mu lakkal yàlla ci ñaan rek ne ko nag tëlewoo dara nga tëlewut waaye daa demaat ca docteur yi ñu ne ko waa yow ana foo demoon dara nekkatu fi de maanaam loolu du jeexalut yàlla kun ci lay liggéeyee kun mu daal di fas mu sotti maanaam kun ci lay defee li muy def pour que ku ci def li ngay def wax dëgg yàlla loolu sëñ bi wa ma amruna illa wahida yàlla ci kun lay liggéeyee li muy def lépp gis nga asamaan si li muy rëy ci kun la ko liggéeyee te kun sax maanaam man mun amul lenn lu ma ko mën a tollooleel ay naan ay seconde ak déedéet yow du ma ko wax gën naa gaaw loolu lépp lum liggéey ci baat boobu la ko liggéey asamaan ak suuf ak géej yeeg dex yeeg doomu aadama yeeg mala lépp ci baat bu kun la ko liggéey kooku nag wax dëgg yàlla innama qawluna li shay'in idha aradnahu lu ci daw an naqula lahu xool wax jooju ak neex way maanaam innama qawluna li shay'in idha aradnahu mooy rek an naqula lahu kun rek fa yakun boo demee ci suratu Yaasin dane innama amruhu xool amruhu rek amruhu moom suñ lépp ngi ci biir moom innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun mi ngoog idha qada amran wa idha qada maa ngi bàyyi waaw gi surtout ak Maryama wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu amaana itam baqara ma ne ko am yàlla man soñ lan nga lijjanteeti laa xamul man